assemblée nationale ni ki tey dana daganal dàqub élection ci réewum Sénégal mësta am ci réew mi élection présidentielle des na ko dàq ni ki tey juróom benni weer ñu daal di koy dàq ci lu toll ci juróom benni weer ngir jooyanti lépp loo xam ni conseil constitutionnel dëngaloon na ko ci réew mi tëggaat yeneen yoo xam ne daanaka ñëpp daan ci bokk yéene kaay bi média bi naan maan moom Bougane Gueye Dany assemblée générale am bi mu waroon amal ni ki tey daal dinañ koy dàq ba jëmmi jamono daal dinay dalal ca màkkaanu gëm sa bopp observateur bu union européenne turbine naan man gannaaw ba nga xam ni fédération départementale yi dàq na leen assemblée générale ba Serigne Mboup ñëw na seet si Bougane Khalifa Ababacar Sall ñu koy dagat nag ba maar day taali l'observateur naan kon coow laa ngi de Sud Quotidien naan kon déedéet fi mu ne kay dañoo daal di accélérer la cadence la ñu amoon pexe ni ki tey jii lañ koy jubal ci réew mi le quotidien naan kon midi keng président Macky Sall keng ci kanam gu askan wi Vox Populi naan kon lu muy wax su waxul waxub report it moom président Macky Sall lëj gi nga xam ne Sénégal lëj na ko faaw mu lijjanti ko daal di ciy wax le quotidien naan kon en tout cas midi keng président Macky Sall keng wax ak sénégalais yi booba moom Rose Wardini ma nga ca gardaaw yi le quotidien naan kon parti démocratique sénégalais it bëggub dàqu présidentiel ba ci juróom benni weer l'info yéene kaay naan kon mbaa du ko am xam nga parti démocratique sénégalais la mu bëggoon boobaak léegi mi ngi am ci réew mi su bëggee dàqub élection mbaa du yomb ci moom mu daal di koy am Vox Populi naan man en tout cas opposition radicale ña nga naan président Macky Sall bëgg bëre bañ bëre rek ligue bu imam ak prédicateur bu Sénégal di artul président Macky Sall naan kon dàqe élection du am ci réew mi Vox Populi naan leen ma ni la bu weesoo dàqe élection yaakaaru leen ni Amadou Ba moom ci boppam dina tekki ndombal tànkam laas yéene kaay naan kon en tout cas assemblée nationale daal dinay war fasam lan la assemblée fas yéene tey ndax convoqué nañu turbine yéene kaay naan kon ñaar rek président Macky Sall moom tey dafa war a démissionné wala it mu daal di wax ne day reporter élection yi dàq ko ba jëmmi jamono l'observateur naan kon taarixu Sénégal salte na ci bésub tey jii ñu jàll ci code d'honneur bu 3 juillet ba koo xam ni daanaka kenn xàmmeetu ñu ay waxam ci ñetti fan tey ci weeru février l'observateur naan man coalition Diomaye président ña ngay xam le nag moom Sall day bés bu jéemee laal élection yi wala it mu ne da koy dàq résistance la ñuy woote ci réew mi l'info naan man parti démocratique sénégalais la mu bëggoon am na ko lii ko di jee naan kon en tout cas dàq élection yi moom lu ngeen dëgg rek jàppaleen ni mooma Walf ko di jee naan kon moom président Macky Sall dina wax 12 heures laata boobu 10 heures assemblée nationale daal di woote ci examen de projet de loi yéen bu ngeen yaakaareen xamuñu li président Macky Sall di wax yéen a ngi nax seen bopp dàq élection la président Macky Sall di wax du wax leneen l'enquête naan kon en tout cas mbiri jaxasoona patamee nan ko daal di koy gaawantu bés bi le jour naan kon ñu jub ay campagne électorale waaye mbir mi daal di paan moom Sall di wax 12 heures lu muy wax Amadou Ba président Macky Sall daal di koy woolu ni ki démb ca palais laata Amadou Ba ñaabar dem enregistré ca RTS la muy dooree campagne am coalition Diomaye président ne buñ dàqee élection yi haute trahison mooy am ci réew mi parti démocratique sénégalais daal di proposer ab loi boo xam ne ci diiru juróom benn weer dañ koy dàq élection yi assemblée nationale patamee daal di woote ni ki tey Rose Wardini ca gardaaw yi ngir double nationalité Sud Quotidien naan kon lii xeeñ neexul lii xeeñ dàqee élection mooy xeeñ te daal dinañ koy patamee Tribune yéen kaay naan kon ak lu mën a am jàpp leen ni buñ dàqee élection day war nañ teg loo xam ne day garantir ñëpp ñoo xam ne sàkku nañ ko bëgg ko war a bokk ci élection présidentielle te kenn du leen tëñ-tëñal benn nag jafe-jafe yi du am ci seen candidature yooyee 24 heures yéen kaay ne ma fi mu ne day askan wi ñi ngi mel ni ñam woo xam ne dañ koo dugal ci gémmiñu politiciens yi askan wi toog di seetaan loo xam ne seen ëllëg ci la daal di dépendre ñu jàpp askanuk Sénégal nag di patamee mel ni kuy fowe daal Tribune Sport naan ko nag lu mën a am jàppale ni Nigéria moom daal dinay dem ci demi-finale yi RD Congo fekki ko daal di dóor Guinée ñetti bal ci benn kon Guinée moom ci boppam daal dinay toog moom it ca kan ba ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yondoog jàmm